ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugal vidéo nga mën di jot notification yi. mu mel ni yéefar yi dañu ñu di xoxatal jullit ñi ndax ñoo leen fekk si ci seen dëkk mënuñoo dugg waaye nag ñu ngi wut pexe mu ñu duggee ba dal ci kaw jullit ñi te jullit ñi din mbooloo mu néew. ñu ne Ubaad ibnu Bishr moo gënoon a taqoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko garde ci tànt biñ ko xayma bi ñu ko defaral. nee na saxaabi bu ñuy wax Usayd ibnu Xudayr moom itam doon na ko garde ak am mbooloo. nee na Amr ibnu al-Aas Xudaybiya ak Fathu Makka ak Xunayn nee na xare yi yëpp metti woon na waaye nag mu ngi ëppee coono moom yonent bi ci xare bi ñuy tuddee Gazwatu Xandaq moo di xare bi ñu nekk. Ummu Salama nee na yonent bi de jànkuwante na ceeg coono yu metti. ñu ne ndax jaaxle gi nga xamante ni jullit ñi jaaxle woon nañ ko ci Bani Qurayda te moo di nafiq yi nga xamante ni ñu ngi woon ci biir Madina te di ay noonam. nee na taxoon na yonent bi yebal ay soldaar bu guddi jotee pour ñuy garder xale yi ci yi nekk ci château yi ci tata yi pour rek noon yi ndax ay saay-saay lañu mën nañ leen a bett rey leen te loolu itam day metti lool ndax xale ya ca kër ga ak jigéen ñi mujj na yebal ay soldaar moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di garder. nee na moom Ummu Salamata nee na ba taxoon na doon nañu dégg ay kàbbar ci jullit ñi guddi gi yëpp ñu koy kàbbar dégg nga maam pour empêcher noon yi nga xamante ni dégg nga ñu ngay jéem a seet pexe yu ñu am ba mën a dugg si ci biir Madina ba def seeni njaajaa njaay génnaat. mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey mu ngi ci mbir mi nag xaw naa metti ndax dafa am ay jàmbaar yu nga xam ne ñu ngi ci yéeféer yi danañu nekk ci jullit waaye tuubaguñu ko demee ni ki Xaalid ibnul Walid ak Amr ibnul Aas ak Ikramatu ibnu Abi Jahl ndax Ikrama mi doom la ci Abu Jahl ci jamonoy xare Xandaq boobu moom itam ab yéeféer la. ñoom ñu ngi jéem a wut rek buntu bu ñu jaaree pour dugg waaye mu nekk itam lu difficile ndax jullit ñi itam taxaw nanu. mu mel ni am na benn yéeféer boo xamante ni yéeféer bu bari doole la di jàmbaar ñu koy wax Amr ibn Wudd. Amr ibn Wudd kenn mësu ko ñeme ndax doole ji mu am ak kattan gi mu am ak fit wi mu am ak ceddo gi nekk ci moom. waxoon ne ne àggoon na maanaam amoon na juróom-ñeent fukki at ci jamono bi di xare Xandaq amoon na juróom-ñeent fukki at. moo woo wax ci baat bu kawe ne yéen jullit ñi ana kan moo ñemee léewatoo ak man. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xikmaam ak li ko yàlla defal ci ay may xam na ne kii bakkanam yàlla nga ko jaarale ci loxo Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhu. ci wàllu gàttal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal Seydina Ali ne ko na léewatoo ak Amr ibnul Wudd moom. waaye ci lu toll xefa xippi ci jamono yu néew Seydina Ali ibnu Abi Talib nërmeel na Amr ibnul Wudd rey ko rey bu gaaw mu di defet bu rëy itam ci yéeféer yooyu nga xamante ni ñooy al ahdaab di kuréel yi dajaloo woon pour xeex ak lislaam bi. loolu itam metti ay mbokkam waaye loolu la yàlla dogal yéeféer yi nag daal di deltu gannaaw ndax Amr ibnul Wudd foogoon nañu ne ku jàmmaarloog moom moo lay rey ndax li ko histoire seedeel
ci njàmbaar tey jii de xale bu ndaw moo ko nërmeel di Seydina Ali ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu ci ndigalu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. neneen xare bi nag metti woon na ba nga xamante ni yonent bi julliwul tisbaar julliwul takkusaan julliwul timis julliwul gee waaw julliwul tisbaar julliwul takkusaan julliwul timis julliwul gee nee na ba saxaaba yi di ko wax naan ko yaa rasulallah ma sallayna ñun kër julliwuñu yonent bi ne wala ana wallahi ma sallaytu man sax de julleeguma benn waxtu mu ne wante nag nanu xaar rek ba yàlla teggil ñu musibaw yéeféer yi ndax fu ne nii de wër nit ñu ci boor bu ne nee na bi nga xamante ni xare nanu ba noppi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal na Bilaal ne ko mu nodd bi mu noddee itam mu ne nan ko liqaamal ñu liqaamal ko mu julli tisbaar ñu liqaamal ko ginnaaw tisbaar mu julli takkusaan ñu liqaamalaat ko mu julli timis ñu liqaamalaat ko mu julli gee kon moom noonu la fayee julli yooyu waaye nag wax nañu ne benn julli rek lanu ko yàqal moo di julli takkusaan ba keroog yonent bi wax na ne rëbb na yéeféer yi ne ndax moom wax nañ ne boo ko masaana tooñ ci alalam du mer soo ko saaga du mer soo ko dóoree du mer waaye nag soo ko empêché ba jàmmul yàlla de foofu lay mere moom daal bu gisee nit kuy mooy yàlla dana mer wala nga empêché ko ci wàllu yàlla ci loo xam ne day yàq diine loolu daan na ca mer ba nit ñi xam ne mer na moo tax ñu ne keroog biñ ko empêché ba julliwul waxtu yooyu ci xare Xandax mer na mer bu jéggi dayo ba ñaanal yéeféer yi rëbbuk yàlla ci ñoom wax ne na nag julli gi mu leboon benn julli la faatoon mu di julli tàkkusaan nag moom la ñuy wax ne moo di salaatul wusta ñu bëri tuumaal neen ko ci jiñ neen ko ne moo di salaatul wusta moo tax yàlla ne xaafidu ala salawaati wa salaatil wusta wa qumu lillahi qanitin mu mel ni Amru bnul Wudd bi ñu ko reyee mbokk yi sax doon nañu sàkku joxe xaalis bu bari pour yonent bi jox leen koor bi waaye yonent bi nag nee na xaalis bi ñuy joxe medd la yaramu Amru bnul Wudd medd la kon nag moom soxlawu ci ñaar yëpp benn daal di leen di jébbal tabarakallahu lépp jébbal leen alal jaak yaram wa ndax soxlawu ci dara nee na ci biir xare Xandaq amoon na ay saxaaba yu nga xam ne doon nañ ñaan yonent bi daal ne ko comme xare bi dem na fukki fan ak juróom ñi ne sax jege na weer waaw yoo xam ne bis bu nekk ñu ngi ci xare yéeféer yi war nañu Medina toog indaale lu doy ci wàllu dund bis bu nekk ñu ngi rey gëléem ak nag waaw pour rek bis ñu mën a am occasion bu ñu duggee ci biir Medina rey jullit ñi ñu toog fa ñi ne fukki fan ak juróom ñi ne jege na weer presque weer la amoon na nag ay saxaabi yoo xam ne dañu ñëwoon ci yonent bi ne ko daal may ñu dem seeti soxna yi waaw dem gisee rek quelques minutes dellu si amoon nag koo xam ne daf doon soog a takk seet mu ñëw ci yonent bi ne ko daal dama bëgg comme bi ma takkee seet ak léegi yàggul ma dem gisee sama soxna rek ñëwaat waaye yonent bi ñi ko doon ñaan ñëpp dafa bañ ne leen wóorul waaye bi ñu demee ba sonal ko ci daf leen wax ne kon kuy dem na nga yóbbaale sa ngànnaay ndax moo gën a wóor am waajoo joo xam ne daf doon soog a takk seet kooku moom bi mu demee waxtu guddi la mu ngi fekk soxnaam mu ngi taxaw ci buntu kër gi mu dindi ngànnaayam foog ne xëy na ab noona fa nekk di ko tëru soxna si nekk ne ko man la sa soxna dafa am lu nekk ci sa kaw lal bi
loolu moom moo tax ma ñëw taxaw fii nekkee booba jaan ju rëy moo nekk ci kaw lalu tabarkalla borom këram bi mu dugg see fekk fa jaan ji mu dóor ko ngànnaay bi mu yoroon waaye naka la ko dóor rek moom daal di daanu xëm daal di faatu ci saasi te jaan ji mattu ko def ko dara bi ñu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna bil madinati jinnan qad aslamu fa ida ra'aytum minhum shay'an fa adinuhu thalathata ayyam fa in bada lakum ba'da dhalik faqtuluhu fa innama huwa shaytan yonent bi ne Medina di dafa am jinne yu fi nekk yu nga xam ne dañu tuub kon su ngeen fi gisatee jaan bu leen ko rey na ngeen ko muñal ñetti fan su fekkee tegale ngeen ñetti fan di ko gis nag nekkatul jinne seytaane la seytaane nag mooy jinne ju bon joo xamante ni lori kese la kooku nag bu boobaa nag faqtulu rey leen ko kon nga gis ne kon jinne léeg-léeg mu soppaliku jaan waaw waaye nag loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon ne daal Medina am na jinne yoo xam ne tuub nañu kon nag ku fi gisati jaan bu ko gaaw a rey na nga ko muñal ñetti fan mu nag bu matee te demul bu boobaa nag mën nga koo rey ñu ne jullit ñi xiif nanu ci xare Xandaq xiif bu metti ba xiif ga jéggi dayoo am benn jigéen bu ñuy wax amratu ibnatu rawaxa amra mi nga xam ne doomu rawaxa la yabal na doomam ju jigéen jox ko tàndarma ne ko na ko jox jëkkër ji nag mu ngi tëddoon Bashir ibnu Saad al Ansari mu ne ko joxal ma tàndarma ji sama jëkkër ak sama càmmiñ ja Abdullah ibnu Rawaha ndax daal xiif bi metti na ñu jàppandi ci bi nga xamante ni doomam jooju ñëw na di indi tàndarma ji fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi toog ak saxaaba yi naka loo ko yonent bi seen rek ne ko taalay yaa bunayyati ñëwal yow gone gu jigéen gi kaay mu ñëw mu ne ko maada maak lan nga àndal loo yor mu ne ko tàndarma leen ma jox loo sama baay Bashir ibnu Saad ak sama nijaay Abdullah ibnu Rawaha yonent bi ne ko indi tàndarma ji mu jox ko yonent bi sotti ko ci benn mbubb tàllal mbubb mi rek sotti ci tàndarma ji daal di wax Jaal ibnu Saraqa ne ko waxal jullit ñi ne leen nanu ñëw añ ndax añ jot na te kat tàndarma ja leen na ràññee waaye la tàndarma ji di néew yëpp yonent bi noonu ma ko tegee jullit ñi ku nekk ñëw na tibb ca lu la doy lekk ba suur te tàndarma ja jeexul loolu itam bokk na ci kéemtaan yi nga xamante ni feeñ na ci xare Xandaq ñu ne bi mbir mi demee ba metti yonent bi am na ay kilifa yu ma woo ci giir Xatafaan ne leen daal mën na leen a jox ceeru meññantu Medina pour ñoom ñu bàyyi xare bi delluwaat ñu ne ko déedéet genn wàll gi leen soxla yonent bi nag ne leen duñ leen jox genn wàll gi ceer bi la leen di jox ba ñu demee nag ba puusante ci wàllu kaddu mujj nañu d'accord ñoom waa Xatafaan bi ñu d'accordé nag yàlla dogal nag ñu toog nag war a signé loolu ba ñu demee ba war ko signé yàlla dogal am saxaaba yu nga xam ne daal ñoom daal loolu rafetlu wuñ ko ndax jamono bi ñu toogee di ko signé am na ku ñuy wax Uyayna bokkoon na ci kilifay Xatafaan yi bokkoon na ci ñu waroon a signé mbir mi moom bi mu ñëwee toog ak yonent bi mu ngi ñàkk teggin bi bëgg dee tàllal ay tànkam jëme ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu ak ñàkk teggin la ñàkk yar la nee na Usayd ibnu Xubayr ne ko yow golo gu bon gi bankal sa ñaari tànk atamud rijlayka bayna yaday rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ndax da ngay tàllal sa ñaari tànk jëme ko ci ki gën ci nit ñi mu ne ko ginnaa ci yàlla ne budul woon ak jotaayu yonent bi rek man dagg sa baat yaa ñàkk teggin te kat boobu
jullit ñaa ngi ci xate boo xamante ni taxoon na yonent bi bëgg a maslaa ak ñoom seet daal nu gaa yi delloo waaye Usayd ibn Hudayr daf ne yonent bi in kaana amran min as-sama famdi la su fekkee lii mbir la mu jóge ci yàlla mën nga koo dogal waaye nag su fekkente ni sa mbiru bopp la rek bàyyi ñu xeex ak ñoom ndax mënuluñu dara ñu ëpp waaye nag mënuluñu dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woona saxaabi bu ñuy wax Saad ibnu Muaz ak Saad ibnu Ubaada mu diisoog ñoom ci pet waxtaan ak ñoom ne leen daal li ma bëgg daal mooy ngeen wax ma seen xalaat ci mbir mi ñu ne ko daal bu fekkee mbir mi mbirum asamaan la di waxyu suñu yoon nekku ci ñun daal mbirum asamaan ak mbirum waxyu liñ ci xam moo di dégg ak topp ak nangu ay soldaar leen rek jóg leen ñu jóg def leen ñu def jóg leen ñu jóg def leen ñu def bu fekkee sa xalaatu bopp la ñun nag li ñu gis moo di xeex waaye nekk fi daal di maslaa ak ñoom loolu ñun daal gisuñu ne mooy ndam li ndam li daal mooy ñu xeex ba des ci ndax bu ñu dee dugg àjjana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu la jóge daa di xotti lettre ba ñu bindoon daa di koy xotti sànni ko ne irji'u baynana sayf rafi'an sawtahu yonent bi yëkkati baatam ci kaw ne jóg leen ngeen dem yéen Uyayna ak yéen waa Gir Atafaan maa leen woowoon pour ñu maslaa waaye nag lii dox suñu diggante daal mooy jaasi ku mën sa morom daal tabaarakal waaye am na ku ñuy wax Nu'aym ibn Mas'ud al-Ashja'i moom ci yéeféer yi la bokkoon waaye nag xarit la woon ci yahudu Bani Qurayza yàlla dogal mu tuub nag dugg ci lislaam ndax mu ngi bokkoon ci ahzaab yi bi mu duggee ci lislaam nag daanaka moo xeetli jullit ñi ci xew-xew bu rëy bi ndax dafa tuub bu nëbbu ñëw ci yonent bi mu ñëwee ci yonent bi waxtaan ak moom ba tuub léegi nag ci la ñaan ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko comme guerre stratégie la dama bëgg nga bàyyi ma am pexe mu ma doxal pexe mi mu doxal nag moo di ne dafa ñëw ci yahudu Bani Qurayza ne leen yéen kat yéen a ngi ci musiba bu rëy xanaa xamu leen ne yéeféeri Màkka yi dëkkuñu Medina te yéen Medina seeni kër a ngi fi seeni doom a ngi fi seeni jabar a ngi fi seen alal a ngi fi su fekkente ne ñàkk ngeen fayda ba ànd ak ñoom xeex yàlla dogal yonent bi gañe leen xam nga bu leen yonent bi gañee yéen pour ngeen duggaat ci dëkk bi problème la ndax bu leen yonent bi gañee rek seen kaw lay dellu si te bu dellu see ci seen kaw dana leen duma génne leen ni ñu génnee yahudu Bani Qaynuqa ak ni ñu génnee yahudu Bani Nadir te bu boobaa waa Quraysh ak Gir Ghatafaan ñoom mbir mi du metti ci ñoom ndax dañuy delluwaat rek fa ñu dëkkoon ñi dañuy dellu Taif ñële dellu Makkatal Mukarrama kon nag seetaat leen mbir mi xam nga lu ngeen war a def laaj leen juróom benn fukki jàmbaar ne leen juróom benn fukki jàmbaar yooyu mooy nekk garantie bi nga xam ne bu fekkee yonent bi gañe na dégg nga ñoom buñ leen naree bàyyi wan leen gannaaw ngeen rey juróom fukki jàmbaar yooyu ndax loolu moo mën a seddal mbir mi waaye su ngeen demee nii rek bàyyeeku su mbir mi wëlbatiko yonent bi gañe leen dana metti ci yéen mu commencé yàq xelu yahudu Bani Qurayza noonu itam la demee ci waa Makka wax
dem ci waa ngir Xatafaan wax waaye mbir mi nim ko doxale ak xelam mu ñaw ak ni tabarakalla mbir mi baaxee ci jullit ñi ak ni ci yonent bi kontaanee incha allah loolu ci ajuma ji di ñëw ci leen ko fas yéene àggale ndax ñu ngi ñuy juñu ne waxtu wi jeex na kon tabarakallahu mbokk dellu si nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ci seen émission kalimatul xaq seen xarit Cheikh Ahmed Tidiane Ndao di leen ko defal ànd ci ak seen xarit Ahmed Samb tabarakallahu ñu ngi gërëm di sant tabarakallahu suñu xarit suñu mbokk Alioune Sall ci tafsir bu am solo bi muy def tabarakallahu gannaaw loolu nag ñu fas yéene rek continuer ak yéen ci xare xandaq gis nañ ne sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Ummu Salamata radiyallahu anha soxnaam la nee na fekke na xare yu bari ànd ci ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye xare bi de xare xandaq coono bi ci yonent bi amu ko ci benn xare mu mel ni boo demee ci tabaqaat bu Ibnu Saad nee na ni yéefar yi wëre woon Medina defoon na ci jullit ñi ak jaaxle ba yonent bi waxtaanoon naag yéefar yi pour sédd leen ci tàndarmay Medina pour yéwanoog ñoom ñu bàyyi xeex bi waaye nag waa Lamsaar ñoo bañ ñoo ne ko loolu du ci dal mukk ñun daal danañoo xeex ba suñ bakkan yem ci ñu dee dugg àjjana waaye nag taxaw di maslaak ñoom di jéem a seet nu ñu yéwanoo jàmm am daal loolu ñun duñ ko def waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj na leen fekk si ci loolu waaye am na ku ñuy wax Nuaym ibnu Mas'ud ibnu Amir moom dafa tuub ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ya rasulallah inni qad aslamtu wa inna qawmi lam ya'lamu bi islami famurni bima shi'ta qala lahu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam innama anta fina rajulun wahid فخرج نعيم بن مسعود حتى أتى بني قريظة وكان لهم نديما في الجاهلية فقال لهم يا بني قريظة قد عرفتم ودي إياكم وخاصة ما بيني وبينكم قالوا صدقت لست عندنا بمتهم فقال لهم إن قريشا وغطفان قد جاءوا لحرب محمد وقد ظاهرتموهم عليه وإن قريشا وغطفان ليسوا كهيئتكم البلد بلدكم به أموالكم وأبناؤكم ونساؤكم من ينتبه صلى الله عليه وسلم موم نعيم بن مسعود نيكو ndax moom Nuaym ibnu Mas'ud dafa tuuboon nëbb ak tuubam dafa jóge ca làngu ki yéeféer ya ñëw nekk jullit ci biir xare bi di xare xandaq xam naa yàlla moo ko baaxee ak ngëm dugal ci xolam liimaan mu daal di gëm ñëw ci yonent bi nag ne ko gëm naa la waaye nag dama la bëgg a jàppale diini ci yonent bi ne ko ci nag mu ne ko guerre stratégie la léegi dag may bàyyi ma dem fexe nu ma doxe ci ñetti kuréel yi ànd di xeex l'islam te moo di kuréel ba jóge Makka di waa Quraysh ak waa Ghatafan ak yahud yi nga xamante ni ñoo takkoo
di yahuutu bani Nadir ànd ak yahuutu bani Qurayda ma fexe nu ma duggee ci seen diggante ba féewale leen ndax bu ñu jubawul ànduñu rek ñun li ñu bëgg danañ ko mën a am ñun jullit ñi. yonent bi jox ko ci ndigal mu ñëw moom Nuaym ibnu Mas'ud ci bani Qurayda te moo di yahuud yi dëkkoon ak yonent bi te fecc seen wëllëre ak moom. seen xarit la woon ci jamonoy jaahiliya. yàlla dogal bi mu ñëwee ci ñoom mu ne leen yéen yahuutu bani Qurayda xam ngeen cofeel bi ma leen ëmbal man Nuaym ibnu Mas'ud rawatina nag sama digganteeg yéen ni mu rafete dara mosu cee yàqu. ñu ne ko yahuud ya ne ko yow kay doo ku ñuy ñaaw njort ci moom yow soppe rek nga ku baax nga. mu ne leen dafa am benn xalaat bu ma leen di wax ndax am na lu may yëpp te yëgu leen ko. mu ne leen giir Quraysh ak Ghatafaan dañu ñëw pour xeex ak Muhammad yéen ngeen ñëw pour jàppale leen te maa ngi leen di yëgal ni giir Quraysh ak giir Ghatafaan bokkuñu ak yéen niroowuñ ak yéen ndax ñoom ñii ñu nga dëkk Taif ñii ñu nga dëkk Makka yéen a ngi dëkk ci. kon nag mbir mi na ngeen ko xoolaat bu baax. moo tax mu ne leen seen alal ak seeni doom ak seeni soxna ñu ngi ci biir dëkk bi te giir Quraysh ak giir Ghatafaan seen alal ak seeni doom ak seeni jigéen ñu ngi ca biti dëkk ba. moo tax mu ne suñu gañee xare bi ñoom daneen mën a jël seeni màng seddoo ko yéen du ngeen leen ci ëppale waaye buñ leen gañee nag ñoom ñu daw bàyyi leen fi. mu ne te boobu nag bu boobaa nag xam ngeen ne Muhammad ku am fayda la te ñi ànd ak moom ñu takku lanu su boobaa nag dana leen rey wala mu génne leen dëkk bi. kon nag li ma leen di digal moo di bu leen nangoo xeex mukk feek joxuñu leen garantie bu wér. garantie bi nag nii la moo di dañ leen di laaj fanweeri jàmbaar ci ñoom ngeen téye leen. su ngeen téye fanweeri jàmbaar yooyu su fekkee xare ngeen buñ leen gañee léegi li ngeen di wax yahuutu li ngeen di wax giir Ghatafaan ak Quraysh moo di ne bu ñu dem bàyyi leen ak yonent bi ne leen jàppale ba bu yonent bi dalee ci seen kaw itam ñoom ñu ñëw dal ci kaw yonent bi. bu fekkente ne bañ nanu ngeen rey fanweeri jàmbaar yooyu. loolu la Nuaym mu wax ak yahuutu bani Qurayda. kon daanaka yàq na seen xel mu rocceeku waat ñëw ci giir Quraysh ne leen yaa ma'ashara Quraysh qad araftum wuddi iyaakum wa firaqi Muhammadan wa qad balagani amrun ra'aytu haqqan alayya an uballigakumuhu nushan lakum faktumu alayhi. mu ne leen yéen giir Quraysh xam ngeen fi ma toll ci yéen ci cofeel ak mbëggeel ñu leen bëgg laa ñu leen sopp laa ñu leen wormaal la. xam ngeen ne itam maak yonent bi defuñu nenn maak Muhammad defuñu nenn te booba yonent bi rek la gëm waaye boobu dafa am rek pexe mu muy tëral pour yàq la ñu nasoon ñoom yéefar yi. mu ne leen yëg naa loo xam ne jaadu na ma wax leen ko mu di ak laaye biir gu jóge ci man waaye nag su ma leen ko waxee na ngeen ko nëbb bu ko kenn xam. waa Quraysh ne ko waaw soo ñu ko waxee da leen ko nëbb. mu ne leen xam leen yéen waa Quraysh bu baax ne yahud yi rëccu nanu ay wi dox seen diggante ak Muhammad ba tax ñoom ñu yebal ci ñoom
ñoo xam ne danañu yewanook yonent bi pour seet lu ko kontaanloo lu ko bégloo ba yonent bi wax na leen ne leen duma mën a d'accord ak yéen fekk tànnu leen fanweeri jàmbaar ci giir Quraysh ak Xatafaan yónnee ma ko ma rey leen su ngeen ko defee nag dana leen mën a baal jàmm dox suñu diggante. ndeke boobu yonent bi wax ko dara waaye rek boobu bëgg na yàq diggante Quraysh ak Bani Qurayza. gis nga la mu wax Bani Qurayza moo di ne bu leen nangoo xeex fekk joxuñu leen fanweeri jàmbaar dem ci giir Quraysh ne leen Bani Qurayza danañ leen laaj fanweeri jàmbaar waaye buñ leen ko laajee dañ ko bëgg jox yonent bi pour yéwén ak moom te buñ ko joxee yonent bi rey leen. nee na loolu nag moo di li ñu waxtaan ak yonent bi su ko defee bu ñu fi yónnee di leen laaj fanweeri jàmbaar bañ leen ndax kat fanweeri jàmbaar yooyu dañ koo bëgg jox Muhammad te buñ leen joxee Muhammad da leen di rey ndax seen noonu la. mu delluwaat moom Nuaym ibnu Mas'ud jóge ci giir Quraysh dem ci giir Ghatafaan ne leen yaa ma'shara Ghatafaan antum ahabbu nnaasi ilayya wala araakum tattahimuunani qaalu sadaqta qaala faktumuu alayya qaalu naf'al thumma qaala lahum mithla ma qaala li Quraysh wa haddarahum ma haddarahum. mu ñëw ci moom Nuaym ibnu Mas'ud mu ñëw ci giir Ghatafaan ne leen yéen giir Ghatafaan maa ngi leen di yëgal ni yéen laa gën a sopp ci nit ñi fi ma leen teg ci wàllu mbëggeel ak cofeel teguma fa kenn te foog naa ne loolu nag du ngeen ma ci tuumaal ba ci ñaaw njortu naan dëgg la ak du dëgg. ñu ne ko kay loolu lu wér la ndax suñu diggante ak yow jàmm rek ci masa am wëllëre bu sax rek moo ci masa am dara lu ñaaw mosu ci am kon boo ñu waxee lii mën nañ ko gëm. mu ne leen Bani Qurayza dañu soxla ci yéen fanweeri jàmbaar ndax yonent bi moo leen ko laaj waaye lañ ci bëgg moo di yéwénu ak yonent bi ndax dañu dem ba ay wi doxoon seen diggante ak yonent bi ay woowu daal dem nañu ñoom ba yokkat ci dem nañu daal ba gënalatu leen bu ñu sañoon jàmm am waaye nag yonent bi moo leen wax ne bu ngeen ma joxul fanweeri jàmbaar du ma nangoo yéwénoo ak yéen. loolu nag tax na ñoom soxla nañu fanweeri jàmbaar yooyu nag ñu ngi koy tànne ci yéen su fekkente ne jox ngeen leen ko yonent bi dana leen rey kon nag buñ leen ko laajee na ngeen bañ. yàlla dogal ñooñu itam yàq na seen xel kon Bani Qurayza seen xel yàqu na Quraysh seen xel yàqu na Ghatafaan seen ñoom itam xel yàqu na te ñetti kuréelu yéeféer yooyu ñoo takkata woon ñëw wër Medina pour faagaagal l'islam bi.